هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله عن شيخنا أبي العباس القطب المكتوم والخاتم المحمد المعلوم الصديق الأكبر مولانا سيد الشيخ أحمد التجاني، وعن خليفته على الإطلاق شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخ الإسلام وسعادة الأنام مولانا الشيخ الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله. su duwutoon aada boo xam ne baaxoon nañ ko at mu jot ci jotaay bi ma jël fi kàddu uutu kër Cheikh Hassan Deme radiyallahu taala anhu, dinaa doyloo waxu sama mbokku Cheikh Mouhamadul Mamoun Cissé, waaye dinaa doyloo ko nit ba léegi waxu sama mbokku Cheikh Ibrahim Ndiaye, ndax luñ fi wax matal na te doy na. waaye na comme ko aada la te teraanga la, te it mu nekk cër boo xamante ne nii tamit du ci man waaye loo xam ne la jiitu na ma ci diggante Cheikh Baye Sall ak nijaayam sëriñam Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu. xam naa ne ba ma bañoon a jël kàddu yi du nekk lu koy neex ngir cofeel gi nga xam ne am na ko ci Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu, nga xam ne ku ta'assur ci moom la, ay waxam ak ay jëfam ak lépp rek da ngay gis ne dafay jëmmal Cheikh Hassan Deme radiyallahu taala anhu, ndax nit ki nga bëgg rek mu ngay roy. kon ci loolu lay taxaw pour mën a jël kàddu pour gërëm ko, sant ko, waaye indil ko nuyoo kër nijaayam yépp, dalee ko ci xalifa bi Cheikh Mouhamadul Kabir nga xam ne dafa nekk ci tukki, moom ak i rakkam yi topp ci moom Cheikh Mouhamadul Habib ak Cheikh Abdul Baqi. waaye Cheikh Baye Sall yaa ñi gën a xam ne kër gi jëmm la goo xam benn jëmm la, ku teew ñépp teew neen, waaye yow ci sa bopp foo teew rek wutu nga kër Cheikh Hassan Deme lépp, ndax yow yaay ñun ñoo yow. kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci bés bi, di la nuyu, di la màggal, di la ñaanal yàlla li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mamoun ñaanal na la ko muy gudd fan ak wér. ñu ngi wax amiin, yal na yàlla def loolu, yàlla barkeel njaboot gi te dëggal sa yaakaar ci ñoom. ñu ngi nuyu kilifa yépp, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mamoun nga xam ne suñ mag la, suñ goro la, ndax doomam Seyda Fatima Zahra suñ xarit suñ soppee Seydi Ali Sall mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Baye Sall moo koy denc. ñu ngi kontaan ci ay waxam fii bu fi teewee ñun ñépp la fi teewal. ñu koy gërëm bu baax ci mbaaxam, ci xam-xamam, ci bëgg doomi aadama ak ci bëgg baay. loolu yépp mu dondee ko ci baayam, ndax Seydi Ali moom mooy Seydi Ali rek. kon nu lay nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu Cheikh Ahmadou Muntaqa mi nga xam ne teewaayam fii teewaayu Mawlana Cheikh Ibrahima la, ndax ay doomu leer leen, ay jëmmu leer leen, bàyyi lu jógee ci moom leer rek lay nekk. ñu koy wàcce waayam moom it mi mbokk mu baax, di koo xam ne mi ngi jël tànkam teg ko ci tànk yi ay baayam ak ay maamam, koy ñaanal yàlla, yal na ko yàlla dëgëral,
yàlla defal ko tawfiq, yàlla banduloo ko mbooti maam. ñu ngi nuyu Chérif Cheikh Abdoulaye Haydara moom it nga xam ne jotaay bi jotaayam la, kóllëreem diggante moom ak Cheikh Baye Sall lu yàgg la, lu xóot la, lu dëggu la, muy sàmm kóllëre boobu di ko rafetal. daan teew fii ci saara uutu xadara bi yépp di fi jàngale, di fi sotti xam-xam, di dimbalanteeg daayira bi. dëgg-dëgg sànq ñoo bokk jotaay fële ci kër sëñ Daara Ousmane Ndiaye ma waxtaan fa waxtaan bu kawe ci Sofiyanke ci école Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu ci conférence boo xam ne dëgg-dëgg képp ku fa teew rek jëriñu nga ci bu baax, niki nga xam ne loolu mooy aadaam ci fépp fu mu teew. ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ko xam-xamam, te yàlla dëgëral ko te sàmm ko, te yàlla bari kemam ci xadara bi. di ngi nuyu bu baax sama mbokk, sama xarit, rafiq darb Cheikh Ibrahima Ndiaye ci doomi Sëriñ Daara Ousmane Ndiaye. ba mu waxee rek ñépp xam nañ mooy kan, ndax arab yi dañuy léebu ne aljamratu la talidu illa shihaba. da nga safara moom safara rek lay jur. ku xam baayam Sëriñ Ousmane Ndiaye ci xam-xamam, ci wilaayaam, ci bëgg baayam nga ak ci roy baay ga, dëgg-dëgg boo jàngee li nga xam ne mooy histoire Sëriñ Ousmane Ndiaye mu mag ma, doo yéem seen liggéey, doo yéem seen zawku ci yàlla, doo yéem seen bëgg yàlla ak seen bëgg baay. ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di kontaan bu baax ci teew bu mu teew fii ànd ak ñun. di nuyu mbooleem kilifa yi, buñ buggee lim dañuy juum, waaye maa ngi nuyu sama xarit Seydi Ali Sall ak rakkam yépp, sama papa Thierno Hassan. dëgg-dëgg papa laa ci ñoom, waaye samay mag leen, waaye samay xarit leen, ndax kóllëre gi nga xam ne seen waajur dénk na leen ko ci kër Thierno ñu ngi koy matal bu baax a baax, ndax seen mboolem yëngatu yi dañ ci am cër, ci lépp lu nekk tamit dañ koy xam, dañuy jëflante ci zahir ak ci baatin. ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla, ñaan yi nga xam ne Cheikh Baye Sall mu ngi leen koy ñaanal, ñu nit ñu di leen koy ñaanal, yàlla na ko yàlla nangu, yàlla sàmm leen, aar leen, dëggal seen yaakaaru waajur ci yéen. ñu ngi nuyu ñëpp kilifa yi fi teew yëpp, imaam yi Sëriñ Abdoulaye Mbissane ñu ngi koy nuyu bu baax, di gërëm taxawaayam ci pegg Baye Sall. waaye ñu ngi nuyu Seyid Imam Malick Sy nga xam ne bokk na ci ñu tuddee bés bi, moom it muy suñ xarit, ñu suñ soppee, di borom xam-xam, di jaamukatu yàlla, di nit ku baax, di nit ku am kóllëre. waaye ñu ngi nuyu ba léegi waa kër Cheikh Ousmane Dieng, délégation bi nga xamante ne yónni na ko fii, te Cheikh Alpha ak Alassane jiite ko, Thierno Mamadou Ba, suñ magum daara, ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci jotaay bii nga xam ne jotaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. mu nekk loo xam ne nag lu jar di bëril la ci jamono ji nga xam ne mbon fës na te bëri na. xanawaat yi loo ubbi rek yaa ngi gis loo xam ne luy xëcc nit ñi la jëme leen ci sàggane yàlla, xëcc leen ci yàq seen jikko yi, ci internet yeeg ci lépp loo xamante ne ni dégg nga noonu lislaam yi créé neen ko pour sàgganloo jullit ñi ak doomu jullit ñi walis ñi jàpp ci li nga xam ne moo leen di jëriñ ci àddina ak ca axira. waaye nag ndokk ba nga xamante ne ni suñ maam yu baax yi créé nañ ñu lu mel ni jotaay yi nga xam ne mën nañoo wax ne mooy buum ak mucc ci jamono ji ci képp koo xam ne jàpp nga ci. ndax lan? ndax jotaay gàmmu du lu dul waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali ay jaar-jaaram, nettali melokaanam, nettali jikkoom,
nettali jëflanteem ndax mooy jëmm ji nga xam ne dundam lépp moom nga ko mën a moom la nit ki mën a xam man koo roy ci lépp. yonent yi lu ñuy bëri am na yonent yoo xam ne mënuñ leen a roy ci lépp. xam nga ku mel ni Seyduna Isa ndaw lu amagul jabar mën na koo roy ci fegu ci dëddu àddina waaye ndax koo xamante ne nii am nga jabar mën ngaa roy Seydina Isa mënoo koo roy ndax amutoon jabar amutoon doom. demit ba ci Seydina Suleymaan mën nga koo roy ci boo amee xaalis wala nga am nguur geeg xaalis jeeg alal jeeg daraja ji bañ laa jey dégg nga lépp nga soppandi ko ci topp yàlla ak ci bëgg yàlla ak ci sant xéwalu yàlla yi. waaye ndax nit mën naa roy yonent yàlla Suleymaan ci ñàkk yonent yàlla Suleymaan ñàkkut xamul ñàkk. yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moom nga mën a roy ci lépp ci sa mbooleem anami dund yi. boo ñàkkee nga fàttali ko ne daan na toog ñaari weer këram du togg nga mën a muñ loolu te moom moo gën ci lu yàlla bind lu yàlla bind moo tax mu bind ko. koo xam ne la takk na benn jabar nekk ak moom koo xam ne takk na benn jabar nekk ak moom at yu bari boolewu kook benn jabar jàng neen ko ci moom ko am benn jabar kese mën naa roy ci moom ci kóllëre ci baax ci fonk jigéen waaye dajale na ay jabar tamit. kon ki am ay jabar yu bari jigéen ñi di la complot seen firaangeeg yépp da ko ci mën a roy sallallahu alayhi wa sallam. waaye ndaw loo xam ne ci digg dooleem amul jabar it mën na koo roy sallallahu alayhi wa sallam. jaar na ci ndaw waaye nag taxul mu jaar yoonu yàqu wala yoonu mbon wala mu def dara loo xam ne dafay tilimal deram sallallahu alayhi wa sallam. jaar na ci ñàkk waaye ñàkk gi terewu koo def li mu war a def terewul koo jottali li ko yàlla yónni terewul koo julli terewul koo naafila terewul koo wax ak nit ñi terewul koo dimbali nit ñi sallallahu alayhi wa sallam. am na ba fu am di yem taxul mu beew taxul mu gis boppam taxul mu ñàkku jot waaye lépp lu mu amit jox na ko nit ñi dégg nga deseeg yàlla. koo xam ne daan na dox dojji naan ko su la neexee ñu soppee ko wurus nga moom ñu mu wal leen ginnaaw moom yàlla rek la bëgg sallallahu alayhi wa sallam. nguur yàlla jox na ko ndax arab yi njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuñ woon buur ay xeet yu noonante ci seen biir rek yàlla dajale leen ci moom bu nekk seen buur waaye maandu woon seen diggante lool am yërmaane ci ñoom lool ba nga xam ne balaa moo gaañu taxaw na ci kaw minbar bi xutba wax leen ne leen yéen a ngi nii maa ngi leen di wax ne leen képp koo xam ne mas naa koo dóor sama yaram a nga nii nañu fay ko képp koo xam ne mas naa jël alalam sama alal a nga nii na ñëw jël alalam képp koo xam ne mas naa koo lor ci deram sama dere nga nii na fay ko ñoom ñëpp ci jooy ba mu des occasion ci xissa bi ngeen xam mu ne ko yonent bi yow dóoroon nga ma de yonent bi ne ko kañ laalu dóor mu ne ko ci benn xare sa yar laal na ma dama bëgg a fayeku yonent bi ne ko ñëwal nga fayeku ci xissa bu gàtt ba yonent bi yëkkatee yéreem rek mu foon dégg nga deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xam naa ne da ngay tàggoo mu bëgg sama yaram laal sa yaram balaa ngaa tàggoo ak ñun yonent bi ne ko bëgg a gis kuy dund te nekk àjjana na xool occasion. kon da ngay xool koo xam ne la dundam gi lépp dañ ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam ci nu mu juddoo nu mu yaroo nu mu teelee tumuranke bis bu mu judd ñu tumurankel ko génnee ko Màkka yóbbu ko Taayif nga dem naaw nu mu nekkee jirim nekk jirim gi taxut mu doye yi taxut mu yambar taxut mu xam nga Sénégal fii tey ku bàyyam dee sax ci biir xeet mu ne man xalaku naa waaw sama mbokk yi dañ maa bañ sama bàyyi fi ne ko moo tax kenn dimbaliwuma fàtte na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos ta wax sama bàyyi sama borom rek lu doon wax ku am borom warta tiit sa bàyyi dee loolu yëpp ndaw yi mën koo roy ci loolu. liggéey na ñi di ko fay nekk emploi rek nekk simple emploi ji di ko fay taxul mu jubadi taxul mu yàkkamti di liggéey ñi di ko fay sallallahu alayhi wa sallam. tey jii képp koo xam ne gis na ne moom baayam sëriñ la wala baayam nekk ministre wala dara rëy naa dem liggéey da nga wax benn waxambaane ne ko doo dem nga bàyyi suuf si bëri na wala nga dem sàmmi mu ne man damaa nekk pël bay sàmm
foog na ne toog rek di muy dox te loolu lislaam oote wut toog muy dox bàyyi ba mu firi aaya boo ma jaalnaahum jasadan laa yaakuluna taama wa maa kaanu xaalidina def na comme que defuñ leen jëmm yoo xam ne mënu leen a lekk ak mënu leen a dund te du ngeen lekk te du ngeen naan na ngeen liggéey te comme que du ngeen béel ci àddina bi na ngeen jaamu yàlla sallallahu alayhi wa sallam dundam ci ndawam da nga ci mën a roy ba léegi ndaw loo xam ne ku bëgg réewam la nekkutoon koo xam ne dafa beru rek naan li xew comme jamono ji Sénégal coow yi nga xam ne mi ngi xëccoo demal bàyyi li nga ne man lii sama yoon nekku di déedéet dëkk bi bu amee jàmm ñun ñëpp ñooy bokk jàmm gi bu fi safaan amee yàlla bu mu am ñëpp a koy yëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndawam te leen jàngale ci siram na xarabul fujaar ba mu amee bokkoon na ci ñu doon taxaw di défendre dëkkam ba ñuy taxawal xelful fudul pour aar néew ju doole yi ak doxandeem yi ak tumuranke yi dafa ñëw bokk ci sallallahu alayhi wa sallam kon ndaw lu bokk ci réew tamit lii xew sa biir réew xam ko nga seet fan la dëgg nekk nga ànd ak dëgg te ànd ak yéene pour yëkkati sa dëkk pour sàmm sa dëkk ngir bëgg sa réew ndax bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk loolu ban nañ ko jàngee ci dund yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ci côté lu nekk moo tax yàlla déggal ñu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa zakara allaha kasira mënu leen a ñàkk roy jàng leen dund yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen def ko muy seen royukaay koo xam ne dundam gi bàyyiwul dara ci moom ni mu doon sëqatee sax dañ koy wax nu mu doon doxee béjjaaw yi nga xam ne moo nekkoon ci sikkiñam bi sax wax nañu ñaata la nu mu doon duggee wanag nu mu doon nekkee ak ay soxnaam nu mu doon àndeek ñoom lu muy wax bu paree lu muy wax buy dugg ci wanag lu muy wax bu génnee lu muy wax buy julli lu muy wax ay géntam sax fàttewuñ ko yépp nettali nañu ngir lan ngir ñu mën a am référence bu ñu roy moo taxoon nga gis mag ñu baax ci Sénégal ñépp kenn ku nekk lu mu doon njëkkalante rek mooy yokk mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel googu nag xam yonent bi moo ko mën a may nit moo tax ñu samp gàmm yi pour xamal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ku ko xam di nga ko bëgg ndax lépp li nit di bëggee nit dafa dajaloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy bëgg nit ngir taar moo gën a rafet ñépp ndax wa ajmalu minka lam tara qattu ayni wa akramu minka lam talidi nisaau wulidta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa waa ji wax na ko ku la gën a rafet sama bët mosu koo gis ku la gën a tedd jigéen mosu koo jur juddu nga te amoo benn sikk bu nekk ci yow dafa mel ni nga bëgg a mel rek noonu nga juddoo kon kuy bëgg nit ngir taar jëmmu taar moo nekk noonu benn saxaaba nee na maa ngi xool kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi rafet ba mel nii jant bi mooy daw ci kanamam gi sallallahu alayhi wa sallam nit dinañ ko bëgg ngir teraanga bu muy defal nit ana ku defal doomi aadama teraanga ku ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu génnee ci lëndëm dugal ñu ci leer ana ku ñu indil alquran ana ku ñu may saxaaba yu baax yi ana ku ñu may alquran ju neex ji sallallahu alayhi wa sallam kon kooku defal moom mooy ki nga xam ne teraangaal na mboole mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam nit dinañ ko bëgg ngir ay jaloore yoo xam ne def na ko ana ku gën a màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana ku ko ëpp jaloore ana ki nga xamante ne ni juróom benn fukk at ak ñett la dund ci kaw suuf ñu yónni ko mu oote ñaar fukk at ak ñett màbbu lépp loo xam ne lu bon la ci àddina ooteem bi daj àddina lépp gisut boppam koo xam ne yéeg na ba yéeg buraax waruwaay boo xam ne ñi ko jiitu musuñ koo yéeg ñi koy mujj it duñ ko yéeg ba ila yawmi diin yéeg na ko jógee Màkka dem Baytul Maqdis jógee na fa dem ci asamaan benn ñaar ba juróom-ñaari asamaan jógee na fa dem Baytul Maqdis dem mustawan ba ci pays borom bi subhaanahu wa taala yàlla may ko lu nga ko fa may yépp wàcc na sallallahu alayhi wa sallam di war mbaam bu dàllam fëqa mu sëgg defar bu yërëm xotte ko mu ñawal ko boppam di lekk ak nit ñi ku ko oomu uyu la ku ko wax soxla mu faj ko sallallahu alayhi wa sallam masta gis boppam ci dara kon kii moo neex dund kon lii moom moo tax nit ñi di gàmmu xam nga tey Cheikh Abdullah mi buy wax ci maamam
waxtaana la num juddoo jaar-jaaram yi dëgg-dëgg boo ko xamoon da nga gën a yokku xam-xam ndax dund la boo xam ne du jeex heure bu nekk mi ngi joxe ay ñam mi ngi joxe ay meññet te heure boo déggee loo siiram da nga ci yokkee mbëggeelam da nga ci xam loo xamutoon da nga ci dégg loo déggutoon moo tax gàmm nekk loo xam ne paase neen di wax naan lu war laam lu warut lii farata la ci jamono ji nit ñi xam fan la ñuy jàpp ak kan la ñuy roy sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon nga gis ñu mel ni Cheikh Ibrahima ak ñi ko jiitu ci réew mi ñoom moom alxaaji Malik maam Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Omarul Fuutiyu Taal ñoom ñépp luñ doon xëccoo muy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci buntu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di oo nit ñi di leen bëggloo yonente bi di leen jaarale ci buntu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu am texe àddina ak laaxira yàlla ñu ko yàlla may ñëwuñ fi pour wax xam-xam duñu ay borom xam-xam waaye jotaay la boo xamante ne ñi ci ëpp ay ndaw leen te ndaw ñi nag ñu ngi toll foo xamante ne ni nag ci muftaraq turuq lañ toll ci moment boo xam ne moment bu doy waar la bu difficile la dafay nekk yoon nag buñ jàkkaarloog ñoom ñu waxtaan ak ñoom ubbi seen xel yi pour ñu xam ne réew mi ñoo ko moom avenir bi seen avenir la dégg nga ñoom ñoo ko war a tànnal seen bopp ñoo war a baaxalal seen bopp ñoo war a am jom ñoo war a yokk bëgg-bëgg yi bañ a topp naxaatekat yi nga xam ne seen intérêt rek moo leen tax a jug dégg nga pour taal réew mi féewalee loolu buñ leen dégg man nag politique mu waxuma nañ ànd ak yow nañu ànd ak kenn ku nekk am nga droit ànd ak ku la neex waaye nag na nga jiital yéene ne nga bëgg sa réew défendre sa réew bul yàq sa réew bul def lu yàq sa réew nañ fexe suñuy jëf ak suñuy julleeg lépp na tënku ci aaya bi qul inna salaati wa nusuki wa mamaaya wa mahyaaya lillahi rabbil alamin wa bi dalika umirtu wa ana awwalul muslimin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Cheikh Taha jërëjëf macha allah jërëjëf ñu ngi may signaler léegi ne waa police ñëw nañ fii ñu nga ca buntu bale donc damaa gërëm ñëpp vraiment gërëm ma leen parce que xaw ma leen xaw ma ndax ñëw nañ هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله